te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. am na benn borom xam-xam bu mag ci wàllu médecine ba noppi doon borom diine mu ne dafa am jullit boo xam ne loolu mi nga xewee Riyaad jullit boo xam ne dafa feebar ci wàllu xol ba wóor ne moom mi xolam bi mënatul a wér yàlla dogal am jëmm joo xam ne dafa faatu ci accident te xol bu wér la yor bokki waajooje d'accord ci ñi jël xol bi defal ko waaj yi kon dindi nañ xolub jullit bi waa ji ci boppam ab hindoos la boo xam ne gëmut yaa du jullit maanaam ab yéefar la nee na sax am na ñu doon sikki sàkk naan waaw suñ dindee xolub jullit bi daf fi xolub ku dul jullit mbaa du wér ba noppi faf nekkub yéefar waaye nee na bi nga xam ne defal nañ ko opération boobu muy nelaw bi mu yewwoo rek lim jëkk a wax moo di laa ilaha illa allah ñi xam ne kon la ne ca biir di ko kondir muy imaan ba bokkul ak suux woow yi nga xam ne moom ngay gis ñu tudde ko xol kooku moo tudd xol ci wàllu matière waaye am na nag geneenug leer gu ne ca biir nag ca deret jaag yaram waag ruux gaag la ñuy tudde nafs ak yooyu yépp suñ àndandoo foofa nag la xol bi suñu borom tabaraka wa taala di wax foofa la nekk